produit bi ñëpp doon xaar génn na cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw di adoucir sa karaw cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité huile d'olive huile de coco ak yeneen i ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles dañu ko garanti lu mu tuuti à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq sa karaw commencé di gën a rafet lépp changé ci yow commandé leen gaaw ci 77 609 79 95 77 609 79 95 dañu koy jaay en ligne kenn mësta gis lii xoolal ma cannelle lu mu naturelé mooy génne seen karaw moo koy jox éclat moo koy sublimer. ay yow ki muy def nii Ibrahima yaay dégguma la lan moo xam Nafi Mbay waaw terrain bi mu doon woon ci baayam la jaay passale sëriñ kan mu tukki lan yëgoo lii Nafi sama grande sœur Nafi Mbay non mais Nafi dafa dof wala la moo ko daan la ko neex la def d'accord mais li moo tax fan yëpp ma koy laaj Serigne Kane mu naa ma dafa dem Touba dafa am lu muy lijjanti kon moom paasal na Serigne Kane mu dem lii la Nafi def yaa may ma ñëw ah jar na wax de boo waxee jar naa wax de kan ay Samba waaw Serigne Ndiaye Fall bi déglu naa ko oh Serigne Ndiaye Fall bi amatul fan yëpp moom lay teg damay bégg laa ilay de la Samba kaw la te ñu ci jàmm de aw maa ngi lay rappelé waat léegi maa ngi lay wax Ibrahima booy dugg sama néeg doo fëgg nii ngay duggee sama néeg comme ça Nafi yëg naa lépp yëg nga lépp comme ça sama yaay wax na ma lépp man nag tey laa xam man nan nga ma jàppee yow tey nag wan nga ma ne maag yow bokkuñ bàyyi Nafi wan nga ma ko tey nga am sa alal paasaloo ma dem ubbiloo ma magasin ma nekk ci nga jël koo xam ne jàmbur la jugee fu ne la jugee jàmbur la maa yow ñoo bokk mais daa la xamal lenn bis bu ma fayti ne ba amal sama bopp mana na nga am ngoru bul ma xool ndax sama alal doo ci laal dërëm yow pare naa maa tay ok yaa tey maa tay sama jëkkër laa paasal mu dem maa doon sama kër baay jaay ko jox ko sama jëkkër mu dem tukki jox ma ko sama farde sama jëkkër laa ko jox d'accord looloo nekkoon sa problème choc de mon sang loolu di nga ko regretter yow dégage billahi tu vas le regretter yow génn sama nekk tu es jaloux Oh, thank you so much, babe. Babe, tey sa kanam gi neexu de la moo xew ba jàmm. Yes baby tey moom sama kanam neexul sama xol tamit neexul lépp Nafi la Nafi moo ma woowoon di ma expliquer ay problème. Nafi ba jàmm lan moo ko dal. Nafi daal nee na 3 mois ngi nii déggul sëriñ.
3 mois ngi nii woowu ko yónneewu ko lijjantiwu sa si lum nekk man fan yi passé na fi dama doon woo di ma àbb 50,000 man comprendre ma pour man sax da ko soxla si leneen ndekete xaalis boobu da koy jël di ko dépensé. what no babe wax ma leen sëriñ kan non sañu loolu. man nag ma xamee fen man affaire caaxaan bokkuma si sëriñ lii la def sa xarit boobu baa doole la te man dinaa def tuuba na fi ñëw fii. non babe dama lay arrêté loolu moom du sa affaire loolu man ak sëriñ kan la man dinaa ko lijjanti bu dee loolu rek moo naqari. konte lijjanti ko. kaan na fi rek yow na mel ne yow rek la mun a ba noppi ok man bugguma gis ngay mer wala bokk wan ma li nga xam ne moom laa xam si yow smile tuuti wala bokk. ok waaw yaa sama xarit bul mer. waaw ok waaw na yaa nan daje ci parc booru parc bi nekk sa wetu kër waaw ok ci kanam. What's up, bro? I don't, my friend. Boy, hold on, man. New in the boy, what the hell's wrong with you, man? Are you even thinking what you just did to Nafi, man? After all she's done for you, she sold her house, her jewelry, and all that, so you can come to US, and this is how you pay her back. Yo, lan mo la dal? Is ko sakal mi boy, so ndox mi ngi ci. Bro, are you ready, bro? Ay, suma pare won na fi ñëw fi di wax ak yow. So I don't have time, bro. Limay wax dégg nga ko bu baax. Nafi lim la defal lépp jaay na këram jaay oram lépp pour nga ñëw US. So tey nga trahir ko man ne doonu jaw quoi. But you are freaking crazy, man. Is this the thing that I know before he come to US? Now you look at you, man. You think you're different? You know different, man. Sénégalais nga ubbi sa bopp bi nga def ci ndox. Nafi lim la defal da nga war a nekk góor. Boy dafa doy yow la mooy sa problème yow booba tey yaa ngi ratati wax may noppi ngay ko ni di wax yow lan la yow loo bëgg yow sama couple yow amoo benn droit wax ci yow lan la yaa ngi what's wrong with me mais yow what's wrong with you yow lan la mooy sa problème ngay nekk fii di ratat di wax couple dafa am loo xam ne nii entre man la ak moom sa yoon nekku ci booba tey yaa ngi ratat di wax xawma lu xew da may expliquer lan la wax xew boy sama yoon mi ngi ci ndax Nafi fun gis nga sama tur ak sama tur fu la tuddee yow tudduma fa kon nag sama yoon mi ngi ci. booy ba nga sa baaraam it boo dee wax li nga wax nga ba nga sa baaraam man du ma sa doom doo ma yuux bu fekkee dafa am loo wax dafa am beneen méthode booy waxee mais pas nii yow lan la yow tu te prends pour qui yow ba nga ñëw di ma harcelé man su ma xamoon da nga ma woo naa ma li nga may du ma fi ñëw yow yaa gën a xam sax au ma sa benn temps allo oui yow boobu tey maa ngi xaar foo nekk yow yaa ma tolloo boobu tey maa ngi lay xaar gisuma la. waa sëriñ maa ngi nii di ñëw waa presque yegg si naa maa ngi nii ok. ak si ngeen kon so leen dem toog fee ne moo gën a yaatu sax yaakaar naa. maa leen woolu fi yéen ñaar ñëpp pour ñu waxtaan comprendre nga yow waroo xuloo Cheikh ndax Nafi Cheikh sa doomu ndey la yéen ñaar démb la woon comprendre nga man ba may xam Cheikh sa yéen ñaar laa xamandoo kon waroo leen xuloo ndax jigéen
mais yow tamit li nga def du dëgg di yoon comprends nga parce que Nafi mënoo ñëw ba fii di changer di ko wan beneen jikko su doon dara sax Nafi jaay na ooram jaay na këram paasal la pour nga ñëw ko waroo ñëw ba fii di indi beneen jikko loolu rafetul. yow pardon yow da nga ñëw pour jubóole wala da nga ñëw pour xuloo. man xuloowuma jubóole laa moo tax ma ñëw fi ak tamit wax la luy dëgg li nga war a def parce que li nga def du dëgg du yoon nañu ante dëgg Nafee ngi nii 3 mois ngi nii nee na déggu la yónnee woo ko woowoo ko. loolu Nafi bu ko waxee du dëgg dafay duul bu fekkee moom moo ne woo ma ko 3 mois loolu du dëgg dafay duul. soo bëggee ma woo ko léegi. mi ngi des ci yow. ok sëriñ man xamoo ma caaxaan doo fi nekk naan dëgg lam du dëgg kon noonu nga ko jàppee xamoo léegi Nafi xaar. Dada. Allô Nafi. Comment tu vas yaa ngi si jàmm. Ça va bien. Ça va bien naka xale yi. waa xale yi ñëpp a ngi fi ñoom Ibrahima ñu ngi ci kër gi ñoom ci jàmm. wuy ma maa ngi nii sëriñ laa toogal léegi yow ñaata weer a ngi nii déggoo ko. Sëriñ waa 2 mois déggante wuñu de gëñ naa koo dégg moom. déggal loolu mu ngi nii toog nag ne loolu du dëgg du yaa ngi dégg sëriñ. yow Nafi yow kon lii xam nga loo leen complot loo leen teg la pour man mais da ngay fen waxoo ba dëgg parce que boo taxaw fii ne du ma la may nga wax da nga may déglu boo taxawee ni 2 mois yi ni déggoo waxoo benn dëgg ginnaaw demee noonu ci kanamu ñi may naal sa baat bis ni ko tey boo gisee bureau yéen. soo ko mayee nii ba toogal mais yow sëriñ yow xanaa da ngaa dof. yow amoo leen loo may wax yow. yow kii xanaa bu fekkee ne kii dafa yor crise cardiaque ba xam nga foofu la yem. kon ma jéggi neewoon dem sama yoon yow. na yow doo nit. amoo leen loo ma wax yow bro. ay dara ci comme ñu dem let's go. naam Nafi naa la woo dégg nga.